ana chebi ana dowlin bi ana gasoil bi ana essence bi ana loyer bi ana lu sukali kurisme bi mané ba paré nak dañuy sante yalla ndax mom le président Macky dafa ñew réew mi am lu fi genn muy ay xéewal yo xamé ni ka muy walu diw di pétrole di gaz ki dé ku koy bayé lolu mu doxal ko ba Sénégal yépp ci sen bop mais ñom lan lañu bëgg que ce pays là ne marche pas. Il faut qu'on arrête de parler de politique. Quand on parle d'économie, il va les battre. Parlons d'économie. Nañu wax kom kom, ñu bayyi waxu politique bi. Buñu défé kom kom, dina len daan dina len duma. Ndax programme bu woor la ko tek andak ak nit ñi woor. Limay ñaan sénégalais yi, man Youssou Ndour, mosuma len fenn. Billahi wallahi duma len fenn ba mukk. Ma ngi len di ñaan ak sama digënté ak yeen, ngeen voté 8 le 20. Ndax man Sénégal bu amé gatché man ma am gatché. Sénégal bu avancé man ma avancé. Kenn gënu ma bëgg Sénégal. Motax ma niko goudé ma sa goudé yeen ñi mëna konto ma sa goudé wa ti dor delu sapu ñaan di ñaan yalla mu nangul mu lepp lu ko ñaan sitane de yak xel di soppi xalaat di feewale andandoon dal bu mu laal yaay yalla nañu yalla may ndam